waaw dama ñëwoon fii tey dafa amoon jataay boo xam ne candidat présidentiel yi ñoo fi daje woon pour waxtaanee seen position ci discours bi président def wax ne dafa woote dialogue pour ñu waxtaanee datu élection bi ak ndax dañuy koy garder wala dañuy changer procédure loolu la ñu doon waxtaanee ñun ñëpp nag ñu tënku ci ni du ñu dem ci dialogue boobu parce que li ñu laaj président bi conseil constitutionnel laaj ko depuis le 15 février mooy mu fixer date te ba léegi defu ko kon nag ñun dañu considérer ne du ñu waxtaanee ndax élection yi dañ koy maintenir wala duñ ko maintenir wala dañuy changer candidat yi loolu moom duñ ko waxtaanee beneen bi mooy soxlawul waxtaan pour fixer date décret moo ko war a def moom moo jëloon décret février fixer date bi conseil constitutionnel nee na ko mu fixer ko na respecter décision bi loolu lañ doon waxtaanee d'accord ci fas yéene nag def lettre ouverte ñëpp yëg li xew ba pare fas yéene développer benn plan d'action pour protester contre ni ñu yàqee processus électoral bi. waaw ñun xam nga ay candidats la ñu du ñun ñooy fixer élection. loolu c'est symbolique il faut que date bi nga xam ne bii datu élection la kees gi nga xam ne dañ ko dëpp te dañ ko waroon a dippi ñu dippil ko suñu bopp won peuple bi ne kenn amul droit yàq procédure électorale parce que vote moom droit la pour citoyen loolu moo tax ñu koy def. li ñuy jàpp rek mooy bu ñu xasee ba am décision conseil constitutionnel dañuy considérer c'est la vérité légale mun na am mu ñoo xam ne ñii dañ leen a tooñ ak yooyu mais bu ñu xasee ba jël décision rek jël nañ ko décision boobu nag moom la ñuy jàpp ne moom moo war a wéy mu ngi mel ni 2019 rek bi ñu jëlee décision ne Macky Sall mooy président ñun ñëpp d'accord ñu woon waaye dañu yaakaar ne amul beneen recours bu ñu mun a def pour loolu.